alors asalaamaaleykum waa Gambia. Gambi sama réew. Gambi sama réew la. parce que nag ni ngeen mel ci man ak ni ngeen ma bëggee fi ngeen ma teg yëg naa ko ni ko raw laa mel ci yéen. di leen wax nag ne bis du tuuti borom lay tollul. da ngeen di waaj a am ay bis boog laay wax. muy buñ tabaskee ba teg ci fukki fan. man Jojo damay ñëw Gambi damay ñëwati boog Gambi. waaye nag bii paa damay ànd ak sama kilifa. sama xarit sama sëriñ di Abdoulaye Diop xaas mi nga xam ni yàlla dénk na ko xam-xamu àdduna yàlla dénk na ko xam-xamu àllaaxira dénk na ko teraanga tey ak suba. Abdoulaye Diop xaas doomu Gàmbi la fa la nekkoon fa la yaroo fa la màggee fa la fekke baax kon nag seen doom mooy dellu siwaat biir Gàmbi ngir ñaanal leen képp ko am soxla boo ñëwee mu ñaanal la boo feebaree boo ñëwee mu faj la. kon defe naa ne loolu dimbalu doomu aadama la bu ñëwee Gàmbi nag ñëw na fu ko war ñëw na ci dëkku teraanga ñëw na ci ñu baax ñëw na ci ñu xam nit ñëw na ci borom xol yu rafet man nag Jojo maa koy gunge biir Gambia dañ fa def nag ay fan yu bari uniquement pour yéen bu ñu tabaskee ba teg ci fukki fan waa Gàmbi xaar leen ñu man ak Abdoulaye Diop xaas ñoo ngi ñëw.